Cheikh Mouhamadul Mansour dañ ko jëli muraad la waaw dañ ko jëli mu am benn bu góor Cheikh al Qawmi nekkoon lépp Maodo secrétaire am ak lépp dem na ba magama netti nekk Maodo da ko daan laaj kan nga naw ci xam-xamu ilmu falak mu ne ko diw mu ne ko raw nga ko ak kan raw nga ko la wax de waxu kaay ma jàngal la ko te kooku la naw moom waaw mu ne ko raw nga ko te boobu ci zahir tu tànk la ci xam-xamu naxwu mu ne ko diw mu ne ko raw nga ko xam-xamu baatin diw mu ne ko raw nga ko xam-xamu asraar diw raw nga ko ilaa axiri ba xam-xam yëpp jeex mu ne ko waa papa lii lu ko def mu ne ko waaw da ngaa am sëriñ boo xam ne gars yi yoruñu ko te sëriñ boobu mooy Maodo Cheikh al Qawmi boobu am benn bu góor foofu lay yem li ci des xel a koy mottali. sax am na benn jàngat maanaam man dama koy seetlu toujours dama ni Seydi Hadji Mansour radiyallahu taala anhu benn doom bu góor la ko yàlla sédd ak benn doom bu jigéen mu jël doom bu jigéen bi tuddee ko ki bokk ak Serigne Babacar Sy ndey ak baay muy soxna Faat Sy jëlaat benn doom bu góor bi tuddee ko Serigne Babacar ci boppam moo ne yónnent baa ngi fi de moo ne Seydi Hadji Malick moo ne Cheikh Tidiane ñëpp a ngi fi de mu tànn Serigne Babacar tuddee ko kon da ngay yëg ne cofeel gi ak fonkel gi Serigne Babacar Sy taalibe bi ne boo xëyee war nga jàngat loolu Cheikh al Qawmi musul jàppee sëñ Babacar Sy mag musul am sëñ Abdou Aziz Dabakh musul jàppee sëñ Babacar Sy mag sëñ Mouhamadou Habib musul jàppee sëñ Babacar Sy mag sëriñ lañ ko mos jàppee seen sëriñ sëriñ Babacar Sy wëlbatiku def Cheikh Mouhamadou Mansour son bras droit jox ko confiance totale total laa la wax total cofeel weesuwul jël sa taaw tuddee ko sa sëriñ waxuma sa mag de sa sëriñ laa wax mu Cheikh al Khalifa wëlbatiku amaat jigéen maanaam sa taaw bu góor nga jox ko sa sëriñ jëlaat sa taaw bu jigéen jox ko it njabootu sëriñ bi xanaa cofeel fa la yam bokk na ci li yóbbu Cheikh al Khalifa barzaq mooy mëntul woon dund sans Cheikh al Khalifa Cheikh Mouhamadou Mansour mëntul woon dund sans Cheikh al Khalifa ndax pour moom dundam amul sens te fekk bu yeewoo ba tamit du dootul tegu ci kanamu Cheikh al Khalifa mënatu ko woon supporter waaw kon tey ñun njaboot gi lu ñu war. léegi nag Maodo ak xam-xam mu ne la wa in amalan an kaxta ilman tanasala bi mulki mu daamin laysa fiihi xurubu Maodo dafa ne Ali nga ne ko labbayk mu ne fexe leen ba séexale xam-xam ak jëf fexe leen ba séexale ñu sëy maanaam sëyee leen xam-xam ak jëf ju sell Maodo nag day sell gi da ko itteel ñu ne ko waaw léegi lan lay jur mu ne mais mooy tax nga am teraanga mooy tax nga nekk ci jàmm parce que nit ki yàlla dafa ne lépp looy jëf balaa Laxdari dafa ne lépp looy def balaa nga koy def na nga ci xam àtte yàlla léegi yow lépp looy def boo ci xamee lu ci yàlla wax ba pare di nga xam noo koy defee boo xamee xam-xam bi nga am ba pare ba xam-xam bi leer buñ ne la bu sell mooy boo xam ni dañ koy nàmpatale leeru Seydil Wujuudi mu ne xam-xam boobu nag boo ko booleeg jëfe mais kenn du la dab te mu ne foo dem buur ngay nekk. te loolu moo tumuraanke léegi jëfe ak xam-xam. waaw jëfe xam-xam waaw jëfe xam-xam dina tumuraanke parce que xam-xam moo yombatul wax nag bari na mais xam-xam moom moo yombatul mais wax moom bari na waxkat moom bari na ci réew mi pénc ñett daf koy yàq ndaw lu bëgg am teraanga te bañ liggéey day yàq pénc ndaw lu bëgg teraanga te nanguwul liggéey ndax yàlla Cheikh al Qawmi laa dégg mu wax benn mag mi nettali ne ma Cheikh al Qawmi moo ko waxoon ne ko yàlla bañul jox ki xëy tëdd mais dafa xamul Eliman Dia mi xëy wuti ji nu mu koy def xam nga fan yi maa ngi sama benn wóllëre sama njaboot jaaji mu def benn publication
asfiyaay sax ñoo ko monté ñu ne Cheikh Seydi Hadj Malick dafa wax ne boo xëyee wutal ñaar yiw boo jiital ci sa bàmmeel te boo demee fekk ko fa ak loo mën a am pour dundal sa bopp ak sa njaboot foofu mu am léegi jumlatul irtiraaj yiw bi ci bàmmeel moom julleeg woor saraxeeg jaamu yàlla ak jàng alxuraan ci bàmmeel bi la jëm d'accord nañ mais li ma bëgg a dugal fii man lan la góor ñi lay concerné yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni sarax bi gën ci borom kër bi yore njaboot ak soxnaam wala ay soxna mooy mu fàggu dépense bu mu leen jox ñu dund. waaw kon ki dem jël alalam war ko jox njabootam bàyyi leen ko fa dem jox ko coro nag kooku criminel la c'est un grand criminel. te yonent bi yow nga ne jullit nga de nga ne jullit nga nit ki ne moom jullit la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow kat li ngay saay boo xëyee faggul loo jox say njaboot ñu dund ndax moo leen di sécuriser mooy tax kenn du këf seen pas-pas yow nga faggu ko wala nga dóor ko marto jox sa njaboot. est-ce que boobu gënul garaaw. moo gën a garaaw nga nax gor saay-saayee gor ngir jox ko sa njaboot nga bëgg nag sa njaboot màgg jub mënul nekk. am na ñoo xam ni bi ñuy wax ak yow seen xeleb nax rek moo lañ ci jublu. waa ji waxoon nee na waa ji da doon wut liggéey nee na dem ca maçon ya nee na ñuy waxaale waa ji naan ko ba ma yégalee suuf si defal ma ko nii yégal ma birig yi defal ma ko nii yégal ma ndox bi nee na ñuy waxtaan ba yaakaar na juboon nañu mu jékki-jékki rek gis waa ji ree mu gës nag waaye lan ngay ree mu ne ko damaa xam ne bàyyi naa bu yàgg te yëguloo ko waaye te dama dégg docteur Massamba Gueye yal na ko yàlla defal yiw tur bi noonu la waaw Massamba Gueye ndax man damay topp gaañ c'est important waxtaanam yëpp rëy na waxtaanam yëpp am solo la benn laa ci jàpp ba mu dalee wax ba tey laa wax de benn laa ci jàpp baatu jomb mu ne baat bi amul ci tubaab te moom déedéet te moom nee na xam nga moom docteur la ci wàllu xam-xam boobu nee na jàngale na 30 ans gëstu na ko 30 ans gisagul baatu jomm ci tubaab mu ne waa léegi baat bii fu ci nit ñi ñu li toll te koo gis ñu teg alal laalu ko daf ko jomm ñu dénk la alalu mbooloo nga ne ko tërëf kooku jommoo dara gis nga jomm boobu nag war nañ fexe mu dellu si moo tax Maodo ne la nit ki Cheikh Al Khawi wax na ko biñ ko ne lan ngay conseiller jeunes yi mu ne nañ jàng ci bi ñuy ciment bu tooy ndax ciment bu tooy loo ci rëdd mu wow mooy buñ nekkee xale waaw léegi ñu mag ñi kon noonu lañ ci def danga leen di dabaatal li tax nga leen di dabaatal ni nga koy déggee mooy nit ñi saxaaba yi njëkk ànd ak yonent bi ñuy ànd ak yonent bi ñi ci ëpp mag lañu. boobu jàngi weesu na ci presque kon lu leen jàngal. kon dañ leen dabaatal ñoom. waaw mais lu leen jàngal. loolu nag yow kay lañ koy laaj loolu lañ bëgg a xam. kooku yonent bi moo leen nampatal ci leeram. dañ koy dégg moo tax booy jàngal ay mag na fekk yow li ngay jàngale daan nga ko jëfe. booy jàngal ay mag. na fekk li ngay jàngale daan nga ko jëfee. waaw te li gën a gaaw ci defar nit mooy la nga ko jàngal na la ci fekk gis nga moo tax waaraate du defar pénc waaraate ñii xeex lislaam moo fexe mu am mais njàngale mooy defar pénc jàngalekat mooy defar pénc jàngalekat mooy kan bu jàngee benn baat jëfe ko soog ko jàngale jëfe ko ba mu am résultat soog ko jàngale parce que la première référence d'un étudiant wala d'un élève wala d'un disciple c'est son professeur moo tax tey état war na taxaw ci qualité wu jàngalekat yi
léegi ñëppay daw ci mbir pour am dara kon dootul am sincérité dootul am franchise mais bépp njiitu réew bu bëgg doxal réewam laa wax de waxuma kuy doxalantu réewam ndax réew boo ko bëggee doxal Aline Maodo dafa ne lii doxal pénc mooy loo xam ne boo ko defee pénc mi yëpp jëriñu mais du benn groupe jëriñu waaw mais lii gestion la masalan contre ma kenn damay jàngale yow Alioune Gueye ak ngeen jiitu réew mi nga tabaxal waa Ndar pont def ci 40 milliards wala 50 milliards xam nga pont bi baax na ca Ndar waa Ndar yëpp kontaan waa Saloum nag nuñ ci léegi waa Saloum est-ce que dinañ jëriñu ci pont bi duñ ci jëriñu waa léegi 40 milliards yooyu tas ko nga tabaxal ñetti région ku nekk hôpital de niveau 3 ou 4 ku dul jëriñu ñëppay jëriñu parce que même ki bokkul ci région boobu mën na jëriñu ci hôpital waaw loolu la Maodo wax nag mu ne fexeel ba pénc mi booy defal lu ñëpp mën a jëriñoo ni say jëf nga décentraliser waaw nga fexe mu yaatu xoolal mag ñi ma ne sëñ Touba fu mu amul njaboot daj na Sénégal yëpp ak àdduna loolu kañ la ko Serigne Touba liggéey daf ko liggéey ci conclave ak xel boo déggee muqaddam mooy loolu muqaddam loolu lay tekki mooy représentant de dans un tel lieu tey buñ ne Alioune Wilane muqaddamu sëñ Babacar Sy Mansour la yaa ko toogal fan Sacré-Cœur Saloum ku soxla ci tarixa bi ci yow la war a ñëw de kon yow war nga am xam-xam beneen bi tam waroo ñàkk muqaddam waru ñàkk waaye léegi ñun muqaddam yi gën a sonn ndax léeg-léeg sa njaboot am lu manqué la yaa war a taxaw ba du dem feneen bu dee jaamu yàlla mu naw la ca bu dee taxawu ko mu naw la ca Serigne Cheikh Tidiane Sy moo daan wax ne li Serigne si mën a lijjanti taalibe yi mëntuñ koo lijjanti kon nag lijjanti leen jox leen bu dul loolu taalibe yi dem lijjantil seen bopp te ñoom bu ñu lijjantee leneen mën na la ci def yaa koy mujjee